xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii di Moustapha Diakhaté démb ci conférence de presse bi mu daan amal yëkkati woon na foofee kàddu ne daal di koy jëmale si lu sabab procureur de la république bii di Alioune Ndoye bokkoon si ñu sabab ñu tegoon ko loxo ci réew mii di Sénégal tëjoon ko lu tolloog 3 weeru kaso. si li ni mel kii di Moustapha Diakhaté ne ginnaaw bañ taalee woon siège taxawu Sénégal bi ginnaaw bañ daan amal campagne électorale ñeel élection législative anticipée yi ñu daan amal ne dafa bindoon ci compte Facebook am benn publication daal di koy jagleel kookee di procureur Ibrahima Ndoye ne si li ni mel dafa fàttaliku woon procureur Ibrahima Ndoye que ne waa taxawu Sénégal am nañ ay vidéo d'enregistrement jëmale ko si ñu daal di taal seen siège bi te bu nekkee aku procureur bu ko mot daa war a daal di jàpp ñëpp ñu amaloon ñaawteef boobee te ne ñu amaloon ñaawteef boobee du woon ñenn ñu dut waa parti bii di Pastef te ne xamaloon na ko yi tamit que ne bu fekkee ne jàppul ñu amal ñaawteef boobee kon du lenn lu défenseur projet bi nga xam ne moom la waa Pastef di porter ci réew mii di Sénégal. ne kàddu yooyee mu yëkkati woon nag daal di koy jëmale ci procureur Ibrahima Ndoye ginnaaw bañ ko tegee loxo ba avocat mi dem seeti procureur Ibrahima Ndoye si la daal di xam que ne ndekete yoo kooku moo ngi koy suivre te lu mu ko waxoon neexu ko ndax ne procureur Ibrahima Ndoye lu mu waxoon avocat mi moom mooy que ne moom mii di Moustapha Diakhaté discours am bu mu yore dafa daal di dëgër te dafa war a bàyyi discours am bi daal di nekk akub régulateur social. ne kàddu yooyee procureur Ibrahima Ndoye daal di yëkkati nag daal di nay firndeel bu baax a baax que ne kookee moo ko doon bàyyi xel te sûrement gisoon na publication boobee mu amaloon Facebook. donc ne li ni mel moom moo sabab procureur Ibrahima Ndoye bokk si ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi daal di teg loxo lu tolloog 3 weer ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.